ok alhamdulilah macha allah ndànk-ndànk rek bu leen ko toj parce que yu ndaw yi dañ koy soxla doo dégg yow Jamil bul sànni li yow tamit teg ko ndànk parce que yéen dañ koy soxla parce que dafa am ci yu ñuy remplacer fële ci chariot bi waaw dugal leen ko ndànk aywa boobu moo waroon jiitu bu mag boobu moo waroon jiitu waaw génn leen yeneen yi jiital leen ko bu mag bi moo waroon jiitu waaw loolu ni waaw acca dugal leen bële Babacar dugal boobu waaw acca dugalal bu ngeen demee ngeen xool chariot bi yi ci toj ngeen remplacer ko loolu ndànk wàccel aywa waaw loolu yooyu waaw aywa aywa waaw léegi xam bi moom lan moo ci nekk ah jinne yee ci nekk waaw jinne moo ci nekk lan moo tax yéen jinne yi jàpp ñu leen yéen ay julit ngeen ah yàlla ngeen àndal moo tax jinne duñu leen jàpp ko tey macha allah kon daal ku ànd ak yàlla jinne mënul la dara ah ku ànd ak jinne moom la jinne di jàpp ñan la jinne yi jàpp ñoo ñuy tudd ay musrik yi la jinne yi jàpp ok ak ñi réer ñooñu la jinne yi di jàpp loolu la incha allah waaw tegal loolu foofu yow nga indi yu toj yooyu indi tojut yooyu ngeen dugal ko ok c'est baax na incha allah waaye yéen xam ngeen luy jaanu jinne est-ce que ah jaanu jinne xam bi day am jaanu jinne de mënuñu leen matt déedéet bàyyil yooyu bokk ci looy seet jiit ngay seet jaal bu ngande bii waa ca incha allah xaaral ñu jël ko léegi yóbbu ko ci oto bi waaw ca baax na incha allah waaw ma xool waaw loolu bokk ci sànni fële loolu poñaxit la rek sànni noonu waaw ca salaamaaleykum wa rahmatullah